Nous sommes l'harmattan, on souffle la fraîcheur de l'innovation. Nous sommes les enfants de la télé. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans votre émission L'Homme de la Semaine, l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wassare Célébrité, la télévision qui ont été campés le décor merveilleusement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Comme nous koy defee à chaque fois di am mbégte ak contenté di fi dalal ndaanaan waaye ku ñu fi dalal tey yàgg ngeen di ko gis yàgg ngeen di gis maa moom gëm naa ni sax min ngeen suñu jotaay ñun ñaar si Idadi le Faramareen mu nekk wax sax moom fu mu toll nii mu nekk ko tuddee le Golden Boy parce que nag booy ànd ak Golden Boy da ngay dem ba ànd ak moom comme ni ko wolof Njaay di waxee biteel bu nekk li muy xeeñ moom la couvert bi di def wala couvert bu nekk li muy xeeñ moom la biteel bi di def tey jii boo gisee Wally Seck gis kii di Idadi ñoom noonu temps yi dañoo am ndam waaw dañoo toog si victoire bu rëy rëy xam ngeen ni kii di Wally Seck dafa demoon dóom de Paris daal di koy def dóom moo tax dóom ba Paris sax fu mu toll nii gëm naa ni kenn dootul changer tur bi parce que dóom loo ko def dañ koy nuyu bu baax a baax Idadi le Faramareen salaamaaleykum Idadi seen Thiali Demba Sène salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum waa Wassare maa ngi leen di ziar yow seen sama xarit di ziar équipe bi yëpp di sant yàlla bu baax di jul ci yonent bi di sant kilifa diine yi di sant kilifa aada yi di sant képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo Sénégal wala nga yeewoo bitim réew di la sant bu baax a baax di santati sama lépp nag muy Serigne Saliou sama wasila di sama lépp macha allah di sant Serigne Touba bu baax a baax voilà. Atia c'est toujours un plaisir de partager plateau avec toi loolu moom dafa leer parce que à chaque fois bu ñu si waxtaanee ñu bëri tamit dañu ko seetaan di si kontaan alors Idadi Wally le 3 la waroon jiyee doon de pare ak manifestation yi si am yëpp mu daal di koy pousse ba le 10 bi passé mu daal di koy jiyee lu tax demoon sax avant tout. waaw maa ngi sant yàlla bu baax comme ni ma wax rek naa ko tey maa ngi sant yàlla bu baax. son bu ngi ñëw ne sax maa ngi sant yàlla bu baax. di jëltuwaat bu baax a baax. di wax lu tax dew ma nga ma laaj man pour man dem naa Paris. ba ñëw parce que suñu leader suñu patron Wally Ballago Seck bu demee ànd ak staff bépp bi mu war a àndal. man dem naa Paris jarul may lim parce que foog am ñu nekk fii di liggéey pour man instant yi maa ngi woon Paris. voilà loolu laa jàpp. alors coow li bëri trop wax nga. da nga am la coow li bëri foo dégg ñaan Wally Seck avant ñu koy pousse ba bu ñu ko poussé ba si jour bi mu desee lu mat 2 heures de temps am ñoo xam ne dañu ñëw ne dañoo bëgg saboter maanaam lii du concert bi parce que jàpp nañ ni. nekkoon na si deuil national 2 jours après Wally Ballago Seck daal di jouer ñoom ñu ni Wally Seck waru woon jouer ak Sénégal fu mu toll alors noo gisee woon loolu ak noo doon dundee loolu yëpp. comme li ma wax rek di santaat yàlla bu baax ci coow li daa war a am bu baax a baax Wally dafa ànd ak coow kon dama ci sant yàlla te suba dañ koy coowaat ci kattan yàlla parce que ku nekk ci kanam rek la ñuy coow te moom dafa nekk ci kanam ci musique sénégalaise bi dafa nekk ci kanam nekk ci xolu sénégalais yi fokk ñuy wax ci moom parce que loolu moo ko jig te ñun loolu moo ñu arrangé ñuy wax ci moom saa su ne ki nekk ci ginnaaw kenn waxul ci moom dafa nekk ci kanam moo tax ñu wax ci moom te dañuy sant yàlla ci loolu yàlla nañuy coow ci moom mais coow ba. léegi noo gisee ñi waxoon na dañ bëggoon saboter affaire yi. waaw saboter affaire yi waaw loolu yàgg na Sénégal soxor yàgg na Sénégal du ma ne sénégalais yëpp nag mais dafa am ñoo xam ne ba ñuy dee dañuy soxor mais liñ naroon fi nga xam ne mooy Paris doom de Paris ak Wally Ballago Seck loolu mënuñ ci dara lu yàlla def la ba pare. ñoom ñoo ci doon ñaaw ñoo ci doon ruus te ñu doon yàq ruus nañ comprendre nga. Wally Seck kenn mënu ko yàqal ku dul yàlla suñu borom du mbindeef ci kaw suuf laa lay wax ni ku ko mën a fakkastal wala ku ko mën a yàqal parce que dafa ànd ak yàlla gëm yàlla di liggéey bëgg réewam bëgg ay njabootam bëgg Sénégal bëgg ñi muy àndal te lu mu am partagé na ko ak sénégalais yi. kon kooku boo koy jéem a fakasal wala nga koy jéem a yàqal dara yàqaloo ko suñu borom ngay jéem a xeexal te suñu borom ku ko xeex ak moom di nga am jël boo xam ne dootoo ko nettali. voilà ñun mënuñoo yàqal Wally dañ ko doon jéem nag mais xam naa ne mënuñu koo yàqal. voilà seen bopp la ñuy yàqal. voilà. alors ñu bëri dañuy dégg ñu naan benn parti bi nga xam ne moo ngi fii Sénégal ñoo di woowee parti Pastef ay partisans yi nga xam ne ñoo fa nekkoon foofu sa France ñoom ñoo doon def li ni mel est-ce que ñooñu la exactement. xam nga li may wax sénégalais rek parce que dañoo soxor maanaam dañoo mën a bluffer maanaam di réeral nit ñi. di yàq di jaxase mais bu ñu Wally amul problème ak kenn muy Pastef muy pouvoir muy keneen Wally duggul ci politique laalul politique bu ñu jaxase Wally ak waa Pastef
wala jaxase Pastef ak Wally wala jaxase Macky Sall ak Wally wala keneen ak keneen ñoom ñoo def seeni coalition def li ñuy def ñëw bugg ko mbubboo ci politique ne waa Pastef la wala waa nangam la Wally amul ak Pastef kenn problème amul ak seen leader amul ak kenn problème loolu gang boo xam ne la ay gang bandi la ñu nekk biir Paris def seen lobby ñun xam nañu lépp showbiz lañ nekk def seen lobby mbubboo ne Pastef la te du Pastef ñun showbiz lañ nekk xam nañ lépp xëy na duñu wax lépp nag mais dañ jël suñu motuwaay bu baax a baax a baax mais loolu du waa Pastef ay gangu bandi loolu nekk foofu rek ñu wax leen li ngeen di wax ñu wax li ngeen di wax ñu booloo ne ñun waa Pastef la jël ay drapeau Sénégal nii affaire yooyu Pastef ñu bëgg a mbubboo Pastef ndax coow li Pastef moo ko waral ak pouvoir bi mais du waa Pastef gangu bandi yu nekk Pikine la yu nekk Paris la tekkiwuñ dara amuñu sax këyit tey bu seen yaay deewoon Sénégal du ñu ñëw bu seen magom deewoon Sénégal du ñu ñëw wala seen ñu am fii xew du ñu ñëw comprendre amuñu këyit dañuy nekk Europe bi taxawaalu ñoo bëggoon yàq li nga xam ne mooy Dôme de Paris mais dañ cee tuuti parce que ki ñu ñëwoon di ko jéem a xeex wala ko jéem a yàq du ragal gaynde la xam na fi muy teg tànkam te du tooñ xam nga amul ku dul tooñ mais man xam naa ne Wally du tooñ te bëggul koy tooñ ñoom ñoo am gàcce voilà. mais da nga def ay révélation yu garaaw da nga ni maanaam ñu bëggoon saboter lii di concert bi di waa Pastef te Sénégal yëpp si internet booy bi la ni waa Pastef ñoo ko bëggoon saboter alors il faut teg ni du waa Pastef ak ñan la exactement. ñan ñooy waa Pastef yow foofu kan nga mën a seppi rek na ko Pastef nga. parce que ay dafa am carte Pastef wala lan loo ko mën a tuddee yow. parce que ñoom ñoo sol seen ay t-shirt di si ginnaaw. waaw parce que ay sénégalais lañ. dañuy xeex seen justice comprendre nga. mais xëy na dañ ko jaaree foofu mais man du ma jël tuuma ne waa Pastef la man parce que aw ma ci preuve. dama naan rek gangu bandi la boo xam ne dañoo ñëw di mbubb am lu ñuy mbubboo pour yàq. loolu showbiz la ñun xam nañ lépp. voilà showbiz la. voilà am nekk seen ginnaaw raison de plus sànq da nga ni sa biir wax nga ko encore une fois da nga ko répété waat. da nga ni maanaam ñun showbiz lañ nekk xam nañ lépp. ça veut dire que dafa am ñoo xam ne dañ jógoon spécialement. pour yàqal Wally Seck te du waa Pastef. loolu la mais ñan la ñu bukk mbubboo Pastef. mais ñan la exactement déggoo li ma wax ñu ne nee naa la am na loo xam ne dañ ci def code ñu xam nañ ña def loolu bu ñu déggee interview bi nañ xam li ñu wax. non Idaly fu mu toll nii man xamee woon affaire de ragal xamee woon affaire de nëbb peut-être affaire fu mu toll nii mu changé nga commencé naan wala nga bëgg yow sa xel rek njott ñan da nga ne nii la te amoo si benn preuve bu fekkee am ngay preuve leen naañ da nga naan nii la preuve yi lii la bu fekkee amoo si preuve nga ni carrément man kat sama xel nii la ma daj mais du ñoom. seen man ngay waxal Idaly. waaw. man ngay waxal de. nekk Idaly Wally Seck le centre du peuple léegi dama màgg man ngay waxal jàlla ci leneen sama artiste dafa màgg daf ma teg ci code du ma tooñ jàlla ci leneen xam nga li ma la wax yaa ko gën a tey yow xam nga lépp. mais non xam nga lépp seen. attends seen non man xaw ma yaa su ma xamoon du ma la laaj yow ma rek déglu ma. su ma xamoon du ma la laaj bu ma dugal ne xam nga gars yi yaakaar ma dama xam ni barke maam Cheikh Fall laa la waatal sama sëriñ barke maam Cheikh Ibrahima Fall xam nga lépp bul nekk ngaaka wala bul def sa bopp benn kii. yaa wax dëgg xaw ma. Sall soo gis nga nekk Wassare gi su ma ko bëggoon toj am naa fu may jaar pour toj ko léegi xar ko ñaar te duma ci feeñ comprendre nga am lu ma bu boobu jaalaa ci leneen ku may dégg xam ne lépp li ma koy wax jaalaa ci leneen. danga jàpp Wally kenn du ko daaneel kenn mënu ko daaneel ku dul yàlla waxuma du daan de kenn mënu koo daaneel ci kaw suuf ku dul yàlla parce que dafa am ñaanu waajur. léegi dafa am fu may ñëw est-ce que da nga jàpp ni peut-être ñoo xam ne ñoo mbubboo waa Pastef peut-être Sénégal gii lañ nekk am ñu yóbbu foofu maanaam am ñoo xam ne am nañu ay représentants lañu foofu ñoo ngi Paris ñu mbubboo waa Pastef pour yàqal waaye loolu nga bëgg wax. seen yaa ngi jël temps bi de ci foofu noonu. non Idaly non mënoo wax dënd mën ñuy seetaan te ñoom comprendre ni bëgg xam. comme ça waaw léegi xam nga nañ dawal seen sixième science léegi dégg nga bàyyi naa leen mbokk nañ dawal seen sixième science ak àdduna bi nañ xool ci Wassare TV. léegi graaw léegi du ma laaj parce que xam naa ne bu ko wax mais exactement dama bëgg wax ñooñu ay concurrent waaye balaa gu sekk lañu wala maanaam dañoo jóg pour. mais su may xeex ak benn kay di ko yàqal kay lanam la. mais concurrence ça veut pas dire ennemi. loolu tax ma wax loolu. foo ko mën loo ko mën a tuddee loolu yow tey bu may ñëw yow nga samp benn affaire ma ne du fi amee dama koy yàq force pour jéem a daaneel sa àdduna wala sa carrière ma yàq ko loolu sa la laaj loolu dama la laaj bëgg naa la wala non dama la laaj. si bëgg naa la kon. waaw bëgg nga ma wax. lu ma ñëw nga war a samp sa àdduna war a defal sa carrière dimbale say njaboot dimbale say waajur ma ñëw ne ko du fi amee kooku man jullit laa bëgg naa la
seen waxal leneen waaye yaa ngi jël sa temps ci émission bi. kon ba doo wax nii ñaan la mais xam nga. seen par nañ ci loolu laaj ma ci Wally Ballago Seck Dôme de Paris ba la fa xew. ak nu mu demee kon ñu avancé kon garaaw xam naa ne instant yii nii comme ni ko waxee Idaly màgg na mais Idaly tamit léegi ragal la il faut que d'accord. waaw jàppal loolu ragal ak tooñ bokkul. non pas tooñ mais ça veut dire que mën nga jox ay indices yoo xam ne mën nga wax ne peut-être que. seen saytaane nga seen yow saytaane nga yow maa la koy wax tey. mais journaliste bu saytaane nga non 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 xam naa li ma la wax non sérieusement parce que mënoo 5 minutes nga bëgg a nekk ci loolu pour bëgg ma pëtaxal man du ma ku ñuy pëtaxal. man kenn déglu rek man kenn du ma yey ci wax man waxatalaa wala déggoo ma man woyu ma tëggu ma mais waxkat laa jale ci leneen saytaane nga nag maa la wax lii. alors amul problème. voilà amul problème alors ñu ñëw si biir concert bi gis nañu Wally Seck même affaire bi dañuy ànd solo sax concert bi commencé na mais si biir ñu bëri lañu waxoon ne moo nañu Wally kenn xamee ko woon tontu peut-être moo na bàyyi affaire bi jàll rek directement war woon naan yéen ñu bëgg ay petit con wala petit con yi nga xam ne bëgg nañu yàq concert bi bu ngeen ba dugalee si affaire yi léegi lépp am ndaat saay ñu bëri nañu doon wax Wally Seck moo na def concert bi neex na fees na dell toj na Dôme de Paris moo na yem foofu sans tontu comme ni mu koy defee chaque jour. seen mooy li ma la wax rek sénégalais yi dañoo bëri ay polémique Wally nit la rek comme nit ñi xol la yor amul yàpp ak deret la lu ci jam day naaj. Wally nit rek la comme doomu aadama yi mais am na loo xam ne yàlla jagleel na ko jagleewum la ko man mi ak yow mi dëgg la moo xam ne loolu moom ak yàlla la. xol la yor day yëg lu metti day feebar day lekk day naan day def lépp lu nit di def. kon bu amee lu metti ci xolam am na droit bu lancer message ne arrêté leen dafa doy parce que nag dafa metti dafa doy parce que leen li nekkatul showbiz nekkatul politique. soxor la ak bañ nit ki. je comprends nga. te ku yàlla samp kenn mënu ci dara. doo daanu Wally yàlla moo ko samp. doo daanu bi àdduna ñëpp xam nañ ne Wally woy na ko ba tàyyi mais yeneen ñoo xam ne amuñu dégg-dégg. mais Wally yàlla moo ko samp. kenn mënul ci moom lenn ku dul yàlla suñu borom pour te dire kuy taxaw ci kaw suuf mënul ci moom lenn ku dul yàlla suñu borom parce que mu ngi ci yoonu yàlla di def li nga xam ne moom la yàlla digle muy di dimbale doomu aadama yi lan moo gën a fort dimbale doomu aadama jox nit mu lekk mu naan lan moo ko gën a fort dañ ne nit ku xiif nga jox ko mu lekk sax moo gën a kii tabax jàkka te Wally li muy dundal ci àdduna te xamu leen kenn xamul lu mu toll. barki Seexul Xadim muy jaaykat muy leneen ak leneen fu nekk ci àdduna kon kooku buñ ko amee suñu réew tey réew mu nekk ci àdduna bëgg na tey Wally Seck nekk seen doom kon ñun bu ñu ko yàlla jagleel muy nekk sénégalais bëgg sénégalais nekk suñu fierté même soo demul ci ay soirée wala lenn toogal boo ko bëggul sax toogal nga maandu bu wax ci moom lu bon te Wally moo nekk koo xam ne du fayantoo barki Seexul Xadim lu lañ koy yëg lu lañ koy yan mais yéen bi dis gan mu nekk xale 2010 la déclenché ñëw yàlla def ko ndomba wan ci musique sénégalaise bi yàlla la mu nangu ko nag. ba pare bàkkoowu ko 2010 ba pare bàkkoowu ko mu xam ne lii yàlla moo ko jagleel mu ci sant yàlla. kon kooku dañ ko war a jàppale dañ ko war a encourager mais sénégalais dafa am ñu soxor ba ñuy dee laa man dañuy soxor mais Wally moo nekk ndomba wan ci musique sénégalaise loolu yàlla moo ko dogal. bu ñu nangoo bu ñu nanguwul. mooy seen baay moo leen mën moo ëpp doole bi nag yàlla moo ko jox du moom boo déggee moo mën moo ëpp doole yàlla la parce que yàlla mooy joxe doole yàlla mooy joxe pouvoir mais instant yi musique sénégal bi Wally moo leen ëpp pouvoir loolu la yàlla dogal boo nee Sénégal ne musique da nga naan Wally Seck ndomba wan moom da ngay dégg doo dégg keneen da nga dégg keneen koo xam ne mu ngi def lii ñu ne wax am na ñoo xam ne dañuy am soirée extérieure dem ba ñibbi si kenn du ko yëg yow mii doo ko yëg am na mission yoo xam ne génnoon nañ fan yee biñ ñëwee nga ko du yëg Wally nag bu wootee waxuma la Sénégal àdduna mooy jóg loolu yàlla moo ko jagleen nangu leen Sénégalais yi bàyyi leen bon man seen bu la yàlla mayee ne seen journaliste bi instant yi moo fi gën a aay dama la koy nangul ku mel ni Tange Tandian journaliste international la dama ko koy nangul Babacar Diaspora journaliste international dama koy nangul nit loolu ngay def nit ko yàlla teg danga koy nangul seen yow journaliste national nga doo international national nga yow dama la nag foofu nga yem non dëggul rek dëggul dama lay wax léegi nit loolu la
da nga koy nangul. mais man dama la tontu da nga wax international nga man que incha allah daa def international. voilà moom laa lay ñaanal. waaw mais problème mooy da nga nit ko xam ne dafa nekk au top nga bëgg ko yóbbu 2e wala 3e fekk mu ngi 1 gars yi nañ nangu Wally mooy seen 1 ci musique sénégalaise bi nañu bàyyi soxor ñun nag ñooguñu waan ñoo leen bëgg Wally forte wala ku bëgg te Wally ubbil na ñëpp porte yi boo xoolee staff Wally nga xam ne Wally amul problème ki fi ñëw tey ak ki fi ñëw démb la yemale. parce que moom dafa fonk doomu aadama. barke leeru alxuraan léegi nañu wax si beneen avant ñuy ñëw maanaam si kii di Queen Biz xam ne sànni naka moom ay sànni xeer yu am doole ñu bëri bi ñoo ngi doon critiqué Wally si sol bu ma sol mooy bu sol yëre bu blanc bi affaire yooyu noonu. seen déggoo li ma la wax Sénégal Wally bu soloon sax grand boobu wala mu sol baylaat dañ koy critiqué. non Wally moo ànd ak loolu. non Ida déedéet. kon dañ naan lan moo tax mu sol baylaat ci kaw scène bi. lan moo tax mu sol grand boobu ci kaw scène bi Wally moo ànd ak coow foog ñu coow ko amul problème anyway nangu nañuy coow parce que ñoo nekk ci kanam oto bi ci kanam la ñuy corné. dëgg la Wally number one ci musique sénégalaise bi loolu la yàlla dogal. acca kenn wuy ma Wally moo fi ne. dañ ko nangu. acca moo ngi noonu mbokk internet ba léegi yéen seen émission l'homme de la semaine l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wassare Célébrité xam nga ni idaal lañ fi kii ba léegi moom ni ne damay sànni xeer mais man garaaw li dama koy bàyyi parce que sama grand la alors Idaay gis nañ Queen Biz tamit def ay benn sorte même bu fekkee am na yenn artistes yu nekk la plupart des artistes ñu sa bëri félicité nañ kii di Wally Seck boo xam yaa gisee moo xam Demba gisee ñoom Pendo alors ñoom ñëpp kontaan nañ si moom félicité ko mais dafa benn artiste yi ba nga xam ne nii muy Queen Biz moom sànni na koy xeer yi métti texte bu mu bind ñu bëri ñu même fekkee ñu bëri ñu ngi koy critiqué alors ba nga liggéey texte boobu noonu Queen Biz na nga defee na nga ko déggee. wallaay Azim yaa ma ko wax liiru ma ko sax. xooluma ko sax non parce que xam na ma tax man du ma xool lu bon du ma liir lu bon du ma wax lu bon. mais dama lay wax rek. moo war ko kii bi waaye. xoolal dama lay wax rek mooy Sénégal boo bëggoo boo bonee bon nga mënuñu fexe ba nga baax da nga ànd ak nit ku baax sax mu jëm la baaxal mais foog nga rajo ko def lu bon mais ñiy baax nañ gis naa ñiy félicité Wally yëpp nag gis naa leen. ñëwuñu pour ay Wally sama lii la wala mais dañoo xol bu rafet lañ yor moo tax muy artiste yooyu. léegi noonu ngay mel. parce que Wally danga bëgg wax ne ñeneen. non mu dégg li wax waxuma kii waxuma kee man ne ñeneen ñiy critiquer yépp di wax lu bon ay nit ñu bon lañ ay waxkat lu bon lañ du ñu nangu benn yoon li yàlla dogal te dañuy sonn bu yàlla ne waaw nga ne déet da ngay sonn sa xol di jeex yére boo sol mu tilim maa ngi nii vraiment ren la je suis comme ça dama sañse def lu neex parce que ñun suñu xol dafa rafet. parce que ñu bëgg di ko topp xolam dafa rafet day partagé moo tax ñun tam dañuy partagé sol lu neex Wally bañ na ko ba sax booy ànd ak moom boo moddee solo du salar daa bëgg kuy xeeñ lu neex bi nga ñëwee maa ngi ni ñaari parfum laa la jox yoo xam ne benn bu nekk mu ngi jar ay 80 000. loolu moo xamoon naa di nga ko wax. est-ce que comprendre nga non dama wax rek parce que ñun ñoo mel noonu yàlla moo ñu jagleel loolu. parfum est-ce que comprendre nga def émission duo parfum moom. voilà loolu nit day feeñ ci nit xol bu rafet day feeñ ci doomu aadama ci sa kanam ci sa leer ci sa lépp ci sa sañse ci sa waxin. est-ce que comprendre nga loolu dafa am te ñun ki ñuy àndal muy suñu leader di suñu patron di suñu lépp tey ginnaaw yàlla muy Wally Seck ci showbiz lañ nekk xamuñu kañ lañ fiy jóge wala kañ lañ koy bàyyi mais pour l'instant nii man Idali li ma dese ci showbiz ci musique du ma ànd ak benn artiste di wax la benn artiste ku dul Wally te déjà naa nag sama site nag moom Click Dakar la à part day liggéeyal ku ko neex mais personne Idali bu Wally la pour mu leer ñeneen ñëpp nag seq naa ak ñoom jàmm comprendre nga ñii samay grand lañ ñii samay raq lañ mais Wally mooy sama Wally. mooy sama dama gis à chaque fois nit ñi bu doon ku jóg sànni xeer Wally yow daal ñu njëkk jóg yow si ngay bokk loolu moom dafa leer. man gaynde la. waaw kay mais Queen Biz. xam nga Queen Biz bu ko defee gis ma génn est-ce que maanaam dafa am parce que Queen Biz tamit du ñeexu ñebbe xam nga kuy attaqué ñoom Youssou Ndour moom du bàyyi Wally Seck. non dafa naa rek kuy attaqué Youssou Ndour du bàyyi Wally Seck te moom moo ko Wally Seck ay xay dañoo. léegi sa bokk ñoom benn clip. waaw léegi yow atte nga wax bokkoon nañ benn clip moo Queen Biz c'est-à-dire amoon na relation yi rafet donc lu waral tey jii nii ba loolu yëpp am si. yow atte nga wax ji da nga ne xaw ma day attaqué suñu papa Youssou Ndour nga wax noonu. comprendre nga kon mooy mu li wax na ne nit boo soxoree soxor nga boo bonee bon nga même bu yàlla kooku yàlla loo booy wax lu bon rek yàlla ngay xeexal wala nit samp yàlla nga ne ko nit samp yàlla samp nit nga ne ko kii du fi nekk loolu xeexoo nit ki yàlla ngay xeexal te da ngay am defet waxuma la 4 appuis mais 62 appuis ngay def yàlla la nangul lu yàlla dogal nañ gars yi nañ nangu wax ne mënul ñàkk te billaahi ba ñuy dee dañuy wax ci Wally mënul ñàkk
ngoon nañ ko jëli aéroport ñu ngi nii 16h incha allah 17h ñu ngi dem aéroport karandu ko jëli ko parce que fierté Sénégal la parce que Seexul Xadim jëmm jooju xamagu leen ko billaahi wallaahi wallaahi su ma dee ak sama bàmmeel man kese ñetti malaaka fekk ma fa mais waxuma ci à dehors de musique à dehors de showbiz mais Wally barke Seexul Xadim wàlliw la wàlliw nag dina téye micro dina fecc dina def sabar dina def lépp wàlliw ci jëfin la ak xol yàlla xol lay fay seen ma fekk ngay julli léegi mën nga julli 5 yëpp te xoolal non dama la wax rek dama bëgg dimbale sénégalais yi sénégalais yi ñuy wax Wally lu bon même bu ñu bëggul Wally nañ toog croiser les bras Wally du nit na ko ci ay waxam lu mu doon ne Wally du neenu neen non dëggul rek yu maam Ndiaye sama man jinne la dëggul rek waxuma la Wally du nit maanaam du nit mooy en fait dafa am lu ko yàlla may loo xam ne yàlla rek moom la ko may woy na ko ba tàyyi Wally du neenu neen jàppale loolu Wally ku koy fexe ren ba déwén barki Seexul Xaddim du fayeeku du la yóbbu fenn du wax lenn du tontu mais di nga ko gis boo toogee wét yow kecc si ne di nga xam ne laaloon naa waaju baax kat affaire yi fayeeku na ci man tànk si la day telluwaat ci yow ana ñu doon fexeel Wally dëggul rek ana ñu doon fexeel Wally xam nga leen ñu ngi Sénégal bañ Wally ba du ñu gis mais ana ñu tey ñoom ñëpp Wally na Sénégal kenn bañu ko non dëggul rek bëgg Wally na non dëggul moom dëggul nit Seydina Muhammad sax am nañu ko bañoon ba mu gàddaay te ay mbokkam lañ kon fii mënoo nekk ci àdduna nga ne kenn ñëpp mu bëgg mënu nekk loolu boo ko defee wax nga naa fekk man Idali mii bu ma defee émission par am ñoo xam ne dañuy commentaire di ma saaga ñii commentaire di ma félicité noonu la demee rek àdduna Wally ñëpp mënuñu ko bëgg mënul nekk c'est impossible mais même boo ko bëggul bu wax ci moom lu bon man su ma bàyyi woon Mbàkke mi su ma ko bàyyi woon du ma wax ci moom lu damay croiser les bras du ma ko ñaanal lu bon dama koy bàyyi mais am na ñoo xam ne kenn du leen def lu bon boo leen defee lu bon day dëtt ci yow man mii noonu laa mel ku ma laal nga gis ko te du ma fayantoo maa fi gën a rafet xol nag barke maam Cheikh Fall kenn gënu ma xol te ma xol nii la mel weex tàll yooyu man kenn ku baax mais Wally c'est le meilleur parce que yaayam da koo ñaanal ba cugul rakam dégg nga vidéo bi waaye xool li muy def ci tabaski yi li muy joxe ci ay xarit tabaski yi ñoo xam ne bu ñu xëyee du ñu reer kenn xamul ni mu toll kooku dem réew dem liggéey perte ay millions perte ay millions Paris plus de 80 millions wala 70 millions wala perte na ko ci Paris bi ci musiciens yi ci ñoo xam ne promoteur bi une semaine la amoon ak ñoom ay hôtels yeeg affaire yooyu affaire bi promoteur bi du sénégalais promoteur bi malien la gis ma jakkate mais dafa am nationalité français di liggéey ak ay français contrat lié leen dafa 8 mois mais loolu Wally lu mu ci mën Wally ñaan na ko ba ñu relais le 3 bi def ko le 10 mais Wally dafa sës non neexul ba neexul non dañuy waxante dëgg te yàlla tax bu dee ay jullit lañ te di wax dëgg bu dee yàlla dëgg la bëgg Wally jaayul boutique yorul caméra de filmer jaayul banaana jaayul koko jaayul soccu Wally way lay jëf bi problème bi jeexee ñëpp ngi ubbi seen boutique yaa ngi nii Wassare ñu ngi ubbi liggéey boobu léegi parce que ci la ñuy tarloo yóbbu seen njaboot tey ki nga am sa xarit nga dimbale ko ci birée ñu ngi liggéey Wally nag musique la am pour teral ci ay njabootam teral ci ñi nga xam ne moo nekk ci ginnaawam bootu ci moom naamta xale la mooy kilifa di ko jox sénégalais yi damay wax Pape Maodo sama xarit la bi loolu amee dafa ñëw xaaru soirée ba dafa ñëw parce que Wally dafa am lu mu doon bégale sénégalais yi te yàlla tax muy tabaski ñëpp am ci yaakaar ne Wally dama jox xar mu ne Pape Maodo demal parce que dafa am loo xam ne dama ko doon defal sénégalais yi mu jox leen ay xar tabaski te ñi mu doon jox bu tabaski ñëwee dañ seen xel day ñëpp ci Wally mais kuy def loolu di joxe ay plus de 2500 xar di ko def te yàlla tax di ko jox néew si doole yi ak ay nitam ñu topp ci moom kooku nekk sa doomu réew li muy def président du ko def kenn du ko def gisuma kenn ku koy def fii ñu ngi def ay social nag mais Wally yemu leen fii ci social lu mu am partagé na ko ak réew mi léegi kooku nga ne du fi am du def lu baax waaye sénégalais yi nañ arrêté dafa jot ñun nag man gaynde ak Wally laa ba may dee loolu la yàlla def ci côté showbiz ku laal Wally da nga may laal loolu jarul sax ma koy wax parce que sénégalais yi xam nañ fan laa toll ci Wally nekk fi naan ay Wally nii sama xarit di Wally laa wala ay Faramareen laa lu dépassé naa loolu je suis prêt pour défendre Wally ci côté bépp je suis prêt pour accompagner Wally ci côté bépp ci kattanu yàlla te xooluma ci benn réussite lu may yàlla suñu boroom ak yàlla ma booleeg moom
sànq dafa am loo waxoon ne après di nga wax si biir émission bi dafa am yeneen projet yu bees yu ngay dund ak Wally wala dafa am beneen business bi ngay war a. non Wally saa yu ma xëyee damay dund ak moom lu bees muy mbëggeel boo xam ne sax na dàkk te yàlla tax je comprends nga. Wally kenn bañu ko. dañoo juum ñu ko doon ña doon def loolu après am nañu ñëw soirée bi ci guddi gi. dañoo xamul. voilà parce que non xam nañ de. dañu ne sol xam nga saytaane waxul dëgg mais yàq na xel. mën naa la fekk fi yow crompe la ba leen lii moo loolu nga dem def loo xam ne bëggoon ko def wala taxul nga def ko mais après dañoo jeex ñu am na ñoo xam ne dañoo ñëw soirée bi. ba pare bi ñu xëyee dañoo dem hôtel Wally recevoir leen ñu jéggalu Wally. vidéo yaa ngi noonu mu ngi sama téléphone. waa ji génnaat di def vidéo nii ci prix bi ne maa ngi nii hôtel Wally laa jógee wax dëgg yàlla sénégalais yi maa ngi jégalu waa nit ku baax la Wally kenn gënu ko dem nañ waxtaan nañ dalal nañu toog na ak ñun waxtaan ak ñun nit ku baax rek mooy def loolu ak nit ku du fentoo bu doon beneen artiste boo ñëwee da lay bloqué ci hôtel bi mais Wally du def loolu Wally saaga ko ndey tooñ ko def ko lépp boo ko doon paaka ginnaaw sax du ne parce que xam la moo tax Wally dafa am lu nekk ci moom Wally kun rek la yaakaar mu yàlla suñu borom ak Cheikh Ibrahima Fall bi mu bëgg te yàlla tax. jërëjëf Wally du fayantoo de. kontaan nañ si yow xam naa ne baa nga dem jëli Wally instant yi yaa ngi si yoon nga dem jëli cay def foromaay de jox ma loo ko mais kontaan nañ lay tàggatoo. voilà di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi ndeysaan di sant waa Wasaare parce que yow moom sama rakk nga. sama xarit nga sama lépp nga. waaw yow sama waay nga même door de émission ma lay tooñ ak yëpp mais nit ku baax nga. mais classe nga ma de. waaw non mënu ñàkk parce que souvent da ngay xaw a kii mais sama xarit nga nit ku baax nga nit ku mën sa liggéey nga ba pare nit ku am fit nga. nit ku am fit dafa am solo trop sa liggéey nga am ci fit parce que man li may wax nii dama cee am fit bu baax a baax li may wax. comprendre nga moo tax dama lay remercier di remercier waa Wasaare yëpp di remercier sama caméraman bi kii nu mu tudd. Pape Baydi ndeysaan ku baax macha allah yaakaar naa yàggul Wasaare mais macha allah gaynde la daal gis naa ko. ak ñoom Ibrahima gaa yëpp xam nga ñu nekk ci ginnaaw Basiru sama xarit ndeysaan nga xam ne moom ma yaatal fii. di Mbàkke aussi itam macha allah di ko baax yaatal ma mbeen fii daal sama kër la quoi baaxul de bàyyi di wax loolu. fii sama kër la Wasaare amul ko bon. non Mbàkke man du ma waxantu barke maam Cheikh Fall su ma fi doon ñëw bas bëgg ma mbeen bëgg ma yéen ñëpp ngeen bëgg ma ba mu des yow kese nga am noo may tëjale sa kanam barke Cheikhul Khadim te sama tànk te su ma soxlaa Mbàkke xam naa fa ko gis su ma soxlaa bas xam naa fa ko gis man noonu laa mel. man du ma tricher mais Wasaare amul ko bon li may def Wasaare du ma ko def benn bureau barke Cheikhul Khadim yeneen bureau dama fay dem mais damay toog sama coin fii damay dugg fu ma neex fii sama kër la. te dinañ xam ne sama kër la. dañoo far voilà di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur di leen ñaanal fa ñu nekk yàlla ci borom xare leen ajana ci barke Seydina ma ak képp sant bu baax waaye di jaale ñi nga xam tey ñoo génn àdduna ci manifestation yi muy samay rakk wala samay mag di leen jaale seen mbokk yëpp di ko jaale sama bopp parce que Sénégal suñu Sénégal la ñun ñëpp a ko bokk benn drapeau la muy vert jaune rouge di jaale ñëpp di ko mettitlu di wax ne yàlla bu mu fi amati ci barke Seydina Muhammad di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye itam di wax ne Wally Ballago Seck suñu leader ci musique sénégalaise bi suñu patron suñu lépp yàlla na ko yàlla defal jàmm ci barke alxuraani karim di ñaan mu nekk ci kanam ba faaw ci barke alxuraani karim lépp loo xam ne soxla na ko ci musique sénégalaise bi suñu borom teg ko ci loxoom parce que suñu borom moo ko jiital macha allah ku fi am rek yàlla la may ku fi ñàkk yàlla la may waaye itam di sant yàlla bu baax a baax di sant ñëpp bàyyiwuma kenn di sant sama yaay macha allah soxna Aida Saliou ku baax koo xam ne dafa bëgg Wally Ballago Seck nee naa leen ba muy bëgg Wally Seck kenn bëgg ko muy soxna Aida Saliou la grande voyante vraiment muy sonn ci Wally di def lu nekk ci Wally daj lu nekk ci Wally waaye itam di sant yaayu Wally yëpp Mama Diaga nag dañ koy beral spécial cant parce que ku tax nga dox nga def li nga mel ni nga mel da nga koy sant te dañ ne ku santul nit doo sant yàlla Mama Diaga nag yaakaar naa ñu ko ñaanal jàmm yàlla bàyyi ko fi wéral ay cëram yokk ko bu baax a baax ci barke Seydina Muhammad ne ko mama fa nga toog ci sijaada bi yal na fi yàlla suñu borom bàyyi ci barke alxuraan nga yàgg fa toog yàgg muuru yàgg ñaanal Sénégal du ma ne Mama Diaga day ñaanal Wally rek barke alxuraani karim Sénégal yépp lay ñaanal parce que yaay ju baax la yaay joo xam ne doo ko dégg ci benn yoon moo sa wax chaque jour muy këram muuru demul dikkul julli ñaan verde incha allah Sénégal am jàmm àdduna am jàmm du ñaanalul Wally rek ñëpp lay ñaanal kon yaay booy ñu ngi lay ziar di la wax yal na yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad yàlla boo gis loo ragal yàlla na nga am ndam ci sa doom bi nga xam ne tey moo samp Sénégal nekk ndomba wan ci musique sénégalaise bi àdduna topp ko yàlla na nga ko ñaanal ci barke Seydina Muhammad ak képp àndal di ñaanal képp koo xam ne faramaaran nga nekk diaspora bi nekk Sénégal di leen wax ne Wally seen artiste la
yokk leen seen bëggal ci moom parce que ku ko bëgg rek yàlla nga bëgg ku yàlla samp da nga koy bëgg di ñaanal ñëpp di ñaanal sama benn maman boo xam ne aussi tam mu ngi Norvège macha allah di maman Oulimata yaay Wally Ballago Seck bëgg ko te yàlla tax di ko ñaanal di ko sarxeel bu Wally Seck di def soirée sax lu mu mën di def barki alxuraan day yónnee xaalis Gàmbi wàcce kaamil di ko ñaanal barki alxuraan karim wallahi azim moo tax keroog bi ñu toj affaire naan Wally du am da doon jooy ci biir WhatsApp bi barke alxuraani karim amul ku dul Wally barke maam Cheikh Rafal di ko ñaanal yaay booy kontaan nañ te loo xam ne Wally jot na ñaan ji dal na bu baax a baax di ñaanal aussi tam kenn koo xam ne suñu yaay la ñun dañoo bëri yaay ñun mën naa mais mënul nuyu ñëpp nag waaw mënu ma nuyu ñëpp mais ñett ñooñu mu leen nuyoo nuyu naa ñëpp da nga am aéroport dañoo am benn maman Diaga boo xam ne mu nekk Gambie muy maman Fatou mooy maman Diaga bu ñu demee Gambie décembre bi moo fay nekk maman Diaga ba bay ñuy bis kooku mooy maman Fatou lépp loo xam ne Wally bëgg na ko ci hôtel bi hôtel Coco Jeune day andil Wally lépp xëy ci Wally xëy ci waa Ramadan xëy ci Idali xëy ci ñëpp kooku mooy maman Fatou bu Gambia xam naa incha allah décembre bi naa la fa yóbbu incha allah di gërëm Gambia yi yéen xam ngeen xam naa Wally xam na Faramareen xam ngeen kenn du moom di gërëm sama xaritam aussi moo agsi léegi muy Diop Faramareen koo xam ne maa ngi moom benn la dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo muy Serigne Saliou bokk Diourbel bokk Wally Ballago Seck kenn mënu ko séddoo kenn social ku baax ku bëgg Wally yàlla tax di gërëm ñëpp kontaan naa Wally ca kaw ca kanam boof Ida toogal pare bul tëj bul dem tegal ba pare waaw kay da ngay comprendre Ida la mooy Faramareen moom nee na fii këram la donc lu neex lay def acca moo ngi noonu mbokk internet yi comme ni ko Ida li waxee leen di gërëm bu baax a baax waaye tamit di ñaanal Sénégal yaa na fi jàmm yàgg comme ni koy waxee gis ne manifestation yi fi jaar yëpp waaye dañ xam ne rek Sénégal benn bopp la ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi yàgg kii di président Ousmane Sonko wala président Macky Sall dañu ñaar dañuy toog waxtaan ànd pare wala ñoom ñaar ñu génn doo pare en tout cas kenn génn kenn dugg noo lay demee ak lu ñu mën doon nañ ànd ñan jàmm rek jàmm yàgg Sénégal mbokk internet yi Wassare Célébrité merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes en attendant je vous conseille de vous abonner sur Wassare Célébrité et Magie beaucoup de bananes ciao merci beaucoup